safar màggal ko war na ñun murit dañuy sawar waaw waaw 18 safar màggal ko war na ñun murit dañuy sawar waaw waaw lu mën ci xew du tee nu dem Touba mani lu mën ci xew du tee nu dem Touba si Bamba ji ñor ni dañuy sawar waaw waaw 18 safar màggal ko war na ñun murit dañuy sawar waaw waaw tëral ki leen ni ngeen ko gisee noonu tey dañoo fekk si koo xamante ne nii foog naa ne màggal Touba 2020 marqué na ko bu baax a baax marqué na ko ndax xëy na ki mu doon ci fi mu bokk waaye itam marqué na ko ngir li nga xamante ne nii mooy way bi mu mujjee génne te ñëpp bëgg ko ñëpp sopp ko ñëpp di ko utiliser que ce soit ci snap yi que ce soit pour feccantu que ce soit TikTok wala fépp fu mu doon nit ñi di ko utiliser bëgg ko lool sopp ko muy way bu marqué gëm naa ne bi nit ñi gën a déglu sax ci màggal 2020 bi màggal 2020 nag ñu bëri dañu jàppoon ne xëy na dina am nu mu demee mu ci wàllu bernde wala muy ci wàllu weneen wu mënti doon di loo xamante dañ ko tàmmalool téléspectateurs yi ak itam taalibe murit yi nga xamante ne nii ñooy béggee sëñ bu mag bi waaye itam ñoom ñoo safoo di def màggal gi Tawfekh Mbaye xam ngeen ko moom la ñu fekk si fii ci këram xool naka lay berndele moom itam ay ganam ngeen gis noonu baax yi nga xam ne yooyu la ñu wan mais itam ñu fas yéene ànd ak moom waxtaan ak moom ci ki nga xam ne moom la doon ñu fekk si kii di Tawfekh Mbaye wax naa leen ko doonatul ku ñuy présenté rawatina ñi nga xam ne ñooy taaliba murid yi nga xam ne ñoo ko safoo rawatina ci màggal 2020 bi nga xamante ne nii ñëpp moom la ñuy déglu ñëpp moom la ñuy foyantoo sax laay wax muy TikTok bi di Snap bi ak yëpp yi nga xamante ne mooy réseaux sociaux yi jeunes yi di nekk surtout mu nekk jeune mais nekk ku am Pastef ci li nga xam ne mooy liggéeyu sëñ bi ñu fekk si ko xool naka lay bendelee ay ganam mais itam waxtaan ak moom ci li nga xamante ne nii mooy ni muy dundee lii di màggal Touba 2020 bi Tawfekh nuyu nañ la. maa ngi lay ziare te di la nuyu di nuyu ñi seetaan ñëpp di wax jërëjëfati Serigne Saliou di ñaanal Serigne Béthio jàmm Serigne Saliou mu yàgg mu yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem di ñaanal xalifam Serigne Saliou mu yàgg fi di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi ak Serigne Cheikh ak njabootu Serigne Touba gi yëpp di leen bégg bu baax yéen waa RDV rawatina Mohamed sama xarit maa ngi leen di ziare bu baax a baax a baax te di leen ndokkale ci bis bi waaw. yow li nga def yow rek yaa ko sañ yaa woote ne dañu la cat. daal di woo cat nit ñi di daw cat nga daal di woo cat. waa xam nga màggal gi Sëñ Tuubaa da cee wax ni bu bis bi bu dee seetee képp koo xam ni sama mbég sa mbég la nanga ma ci sant yàlla daa ne la ko dalee ginaar ba ci gileem fi mu ne sëñ bi waxul nañ jàng Baqara ba Naasi dañu ne la ko dalee ginaar ba gileem kon màggal gi bernde la ku gis Cheikh Béthio ni muy def ak lim jàngale ak lim indi nga xam ni màggal gi bernde lañ ci woote moo waral seen émission bi daan na safi fépp waaye tey la gën a safi sax boo dugg see janatu émission bernde tey moom di nga bernde ba daw bu sabee yàlla ci kanam tuuti moom incha allahu rabbi bañ yàq bernde yi ba teg ko di nga xam ne màggal gi borom bernde rek la ci woote lekk ak naan. mais nit ñi amoon nañ tuuti ci tànge quand même ak Covid 19 bi ci ndax bernde yi dana demee na mu daan demee ñu gis ne am na waañ yoo xam ne dañ ko séparé xëy na tas mbooloo mi pour mu bañ a indi rassemblement ak yu ni mel mais est-ce que du am jeexital itam ci ni nga xam ne noonu lañ doon berndele noonu lañ tàmm di berndele gan yi. waa xam naa dina am ñoo xam ne faaw mu am lu mel noonu ci ñoom ndax bi màggal desee ay fan gis nga ni mu demee. ci ñu fi daan màggale daan def ay waañ te màggale wuñ fi ren kon loolu faaw mu def ay jeexantal mën na ñàkk waaye du tee sëriñ bi moom moo yor bis bi ñëpp danañ berndewu ñëpp danañ doxal ñëpp danañ suur bu soobee yàlla. lan nga ñuy may téléspectateurs yi bëgg nañ li nga xam ne moom nga mujjee génne lool mais que am na lu ko fi jiitu woon loo xamante ne itam noonu la marqué woon Sénégalais yi mais bi ci mujj daal dafa mel ne daa gën a bégal seeni xol daal boo taalee waa daal ñëpp a bëgg a cat daal. xam nga boobu la ma ci wax Serigne Saliou daa waxoon Serigne Béthio ni ko diggante cant ak wane wu yàlla rek ko xam ni ko réew mi dañ leen a ragalloo ba ñu méttinoo sant moo tax ma ni cant ak wane wu yàlla rek ko xam daan ni réew mi nag ku fi sant ñu naan ma ngay wane wu daan ni ñun ñoo koy wane wu li ñu am ku ko am dëkkee wax nañu wax danañ wax ba xuttiku laata wax na nga jëf te boo jëfee na nga wax li la yàlla defal ñàkk a wax rek a di cat maanaam cell ci li la yàlla defal ni cell bañ koo wax loolu moo di cat moo tax ma ni wax ji nag donte cat la ci ñun kon cat la gën wax di yokk nag bu dee cat la nan ñu cat ma ni cant ak wane wu
loolu yàlla rek ko xam réew mi na ku fi sant ñu naan ma ngay wanewu ñoo kayay wanewu ñun li ñu am ku ko am dëkke wax nanu wax dana nu wax ba xuti ko laata wax na nga jëf te boo jëfee na nga wax lii la yàlla defal xamal ni cel la di cat wax ji donte cat la ci ñun kon de cat la li gën ni wax di yokk bo dee cat nan ñu catu waaw. Merci beaucoup.